alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin ibn abdillahi rasulillah salawatullahi wa salaamuhu alayhi. mbokk yi ci yàlla maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw biñ defee suñu waxtaan wu njëkk ci audio yooyu nga xam ne Ngor Soos daan na ko def wala def na ko te lëndëmal ci lu bari, jaxase tamit mbir yu bari ñi ci doon indi leeral. tey dañoo bëgg a ñëw pour continuer ci leeral yooyu nga xam ne yàlla wax na ne wa inna awhanal buyuti la baytul ankabuuti. waxam yooyu yëpp lu mu bari leen di jargoñ la rek. néegu jargoñ nee nañ moo gën a doyadi ci néeg yi. boo koy dindi du am benn problème, da ngay ñëw rek lonk sa baaram xëcc mu topp la. te tamit néegu jargoñ moom du dindi taw bu ñëwee du tee mu taw ndox mi dugg, naaj noonu, sedd noonu. kon wa inna awhanal buyuti la baytul ankabuuti mooy waxi waa ji. boo gisee nag ma tegal ko ñaari xadis yooyu wala ñu tegal ko ñaari xadis yooyu nga xam ne mu ngi ci Sahih Muslim pour waxtaan wi bañ a gudd rek la. di lekk lay yi ëpp na loolu, waaye comme ñoom jël menn jël mbir moo xam ne wala ay aayo yu bari fekk benn mbir lay wax nga koy répété def audio boo xam ne 45 minutes la. loolu koy jaroon na rek nga lim benn aay rek huwa comme yi mu wax huwa yubdi wa yu'idu wa huwa al-ghafur wa huwa tawwaabu. mënoon naa indi benn huwa wala ñaar rek, waaye audio mu feesal ko ay kii waaye amul problème. ñun ñaari xadis yooyu ñu leen tegal mooy yi nekk ci Sahih Muslim. boo gisee ñu indi xadis yooyu pour màbb rek seen fondement bi, parce que dañoo wax ne fa ma buniya alal baatili fa huwa baatilun. lépp loo xam ne nii tabax bi moom fondement bi neen la, loolu tabax bi dafay nekk neen parce que dafay daanu. parce que bu fekkee ne ñoom dañoo bëgg a saxal wala dañoo bëgg a wax ne ab yonantu moom ñaari jullit rek ñoo koy jur. léegi naka la ñuy def ak ñaari xadis yi yonent Yàlla Muhammad wax ci ay waajuram? ndax gëm nañ ko? bu fekkee ne gëm nañ ko, wax ji farankulaay jeex na. lañ tabaxoon mabbu na. kon lañ waxoon ne ay yonantu ñaari waajuram il faut mu nekk nangam, loolu nekk na lu dul dëgg. bu fekkee ne gëmuñu xadis yooyu nag mooy weddi nañ wax yonent Yàlla Muhammad. ku weddi wax yonantu génn ci lislaam. kullu sunna sabatat man ankaraha faqad kafar. wala sax moom waa ji ci boppam moom moo wax ne képp koo xam ne ni weddi nga waxu yonent Yàlla Muhammad wala sax waxu bàyyi la ko askane, dafa ne bàyyi nee na ñun duñ ko sosal. lépp loo xam ne nii moo ko wax nee nañ moo ko wax te dinañ ko teg ngeen dégg ko. parce que lu tax amaana ilmiya ñun dañ ko am. di lekk ne moom amul amaana ilmiya. haza gaayatul halak. lan mooy weddi xadis wala weddi ay alquran. loolu mooy xalkaande fa la yem. fa qawlul muslimi haadihi al-aaya laa aaxuzu biha wa haadha al-hadiis laa aaxuzu bihi daahiyatun uzma wa taammatun kubra. léegi nag bu fekkee ne xadis bii ñoom nee nañ duñ ko jël, wax nañ ne kon ñoom xalku nañ génn nañ ci lislaam. parce que yonent Yàlla Muhammad képp ku ko weddi, wa man ya'si llaha wa rasulahu fa inna lahu naara jahannama. yàlla neen képp ku weddi yonent Yàlla Muhammad, képp ku mooy yonent Yàlla Muhammad safara nga jëm. parce que wa man yuti illaha wa man yuti rasula faqad ata allah. képp ku topp yonent topp nga yàlla. képp ku weddi yonent weddi nga yàlla. moo tax ñu ne képp ku weddi yonantu génn nga ci lislaam. kon sharia bi moom nekkaat nañ ay yéeféerlu. kon li war ci nit ñi mooy ñu daawaleen ñu ñëwaat ci lislaam. léegi fal ixtiyaaru laka ya rajul, maanaam yow yaay tànn ndax gëm nga xadis yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ci boppam. bu dee naam li nga tabaxoon màbbu na, bu dee déedéet génn lislaam. léegi nag yow yaay seet bu la ci gën a bu ci gën a woyof ci yow nga def ko. ma déggaat ko beneen yoon mu ne dafay laaye biir nit ñi. wallahi damay laaye biir nit ñi ndax nangam ak nangam. gis na dem na ba gis ay
ay preuve yu wérul. Firawun lan la doon wax Firawun dafa doon wax ni ay nitam maa urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. da doon wax ni ay nitam man duma leen wax mukk duma leen won mukk lu mooy li ma gis te li ma gis mooy lu gën a jub wa ma ahdikum illa sabila rashad man duma leen jubal lu mooy ci yoon wu gën a jub. Firawna moo xam moom moo doon wax loolu comme li waa ji di wax Firawna daan na ko wax. te ñaareel bi pour ngeen xam ne kii ab jaahil la waxam yëpp dafa tanaaqud maanaam dafa dàq dafay saxal lii après ñëwaat saxal leneen. comme masalan dafa wax ne xam-xam bii nekk ci xadara bii mu ne xadara bii mooy tànneefu yàlla xadara bii mooy xadaraw yàlla mu ne xam-xam bi ci nekk moom moo dem ba gis ne xam-xam bi wérul mu teg ko. déglu leen waxam. lan moo ci xam-xam itam jox na ma ko waaye man maa dem ba gis ne lii wérul ma teg ko ndànk. mu ne moo dem ba gis ne lii wérul mu teg ko ndànk. waaw ginnaaw ba mu génnee ci xadara ba ngi waxtaan ak benn mbokk mu ne ko xam-xam bi xadara bii jëlee naa ci xam-xam boo xam ne duma ko teg mukk duma ko sànni. déglu leen waxaatam beneen waxam bi. parce que jël naa fa xam-xam boo xam ne duma ko sànni moo ko bi laa mi diin jàngi naa fi lu bëri ci xadara bi loo xam ne fu mu mën a dem itam lañ ma yokk du bëri. allahu akbar nee na fu mu mën a dem lañ koy yokk du bëri maanaam lam yor mooy ëpp la muy fekki maanaam ñam topp noonu te ñooñu di njaaloo xam-xam moom lam yor moo ëpp li ñooñu yor parce que ñooñu nee na luñ koy yokk du bëri. léegi nag ku mel nii la yàlla di wax ne wa minan naasi man yujaadilu fillahi bi gayri ilmin wala hudan wala kitaabin munir. kii waxam day wax léegi-léegi dàq weddiwaat wax ji. am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy dàgg sante man yujaadilu fillahi bi gayri ilmin ci lu dul xam-xam wala hudan wala kitaabin munir te am na lu ko taxoon ñëw xam naa loolu la amul loolu moo tax mu génn dem parce que am na loo taxoon jóg yow yaa ko gën a xam. moo tax yàlla ne wa minan naasi am na ci nit ñi man yacbudu llaha ala xarfin fa in asaabahu xayrun itma'anna bihi wa in asaabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi xasira dunya wal axira zalika huwa xasira dunya wal axirati zalika huwa alxusraanul mubiin. loolu mooy perte bu mag bi li la taxoon ñëw loolu nga amul maanaam mbokk mi wax na la ko keroog nga koy jéem a weddi ngay jéem a wax ne nangam ak nangam mais dina feeñ ci biir waxtaan wi ci ay waxam moom. kon boo xoolee ci audioom yooyu passé li tax ma teg audio bi nag mooy ñun duñ ko sosal lépp loo xam ne nii nee nañ moo ko wax dinañ leen indil fu mu ko waxee ñu tegal leen ko ngeen dégg ko parce que moom ci boppam moom moo wax ne xadara bii mooy xadara yàlla ci kaw suuf. léegi nag xadara yàlla ci kaw suuf moom la doon digal nit ñi nañ ko topp. léegi nag moom mu koy tara boppam ataamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taqilun. ndax loolu mooy melaw naafeq yi moo tax yahudi bàyyi def ne falamma jaahum Muusa bi ayatina bayyinatin yahudi ba leen yonent Yàlla Muusa indilee aaya yu leer nañ ñu ne qaalu ma haza illa sihrun muftaran wa ma samina bi haza fi abaina al awwalin. mooy waa ji ak ñi mel ni ñoom maanaam dañ leen di jox xam-xam bu leer nañ ñu ne lii moom dégguñu ko woon ci diw ma hada illa sihrun muftaran wa ma samina bi hada fi abaina al awwalin. te ñoom ñoo gën a xam ne loolu dëgg la parce que ñoom ñoo wax ne xadara bii mooy xadara yàlla waa ji mooy yonentab yàlla bi lam doon wax ci xam-xam kenn mësu koo wax tagg moo tax ma ne kii fa innama sukuutu minka awla min alkalaami safahan wa jahala. nga noppi woon moo gën a nekk sa sutura tey ni ngay xaawee sa sutura yow nga noppi woon moo gën. moo tax yàlla wax na ne qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'mala ndax duma leen solo ku gën a torox ku gën a perte ay jëf
ñu ne axakay mu ne alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunia wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunaa mooy ki nga xam ne dem na te ba mu ngi dem di yaakaar ne moom ci boppam lam nekk mooy gën a jub te lam nekk moo gën a dëng alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunia wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunaa ñu ngi yaakaar ñu ngi rafetal fekk ñu ngi yàq parce que lu tax nee na wax naa ne bu fekkee ne da nga jàpp ne yow muus mu la fi indi am na ku la mu gën a muus ñu wut waaye da nga jàpp ne xam-xam mu la fi indi am na ku la gën a jàng fuuf te ñu wut ku la mu la indi kon du kañ du njàng kon lan la kon dimbal yàlla kon yàlla moo la dimbale ba baaxale ba jox la xadara bi nga xam ne mooy la ñëpp di wërati xadara bii mooy la ñëpp di wërati moom mu xëy na ñukk li ñëpp di wër li yàlla bindee ñëpp ne nañ ko nañ dem jàpp ci loolu moom mu génne soroox génn ci biti te moom moo ko waxoon moo tax ma ne alladina dalla saayuhum fi layaati dunia wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunaa parce que def ci génn ba pare tamit ne day laaye biir moom dafa doon laaye biir nit ñi nañ ci dugg mu jékki-jékki moom génn moo yor ji koy sondeel di ñiital nit ñi di xalak sa bopp di niital nit ñi di xalak sa bopp kon